ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. aja jërë ngeen jëf ami fidèle internet Sénégal Buzz 221 ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar mi aussi di leen jox seen wàccuwaay di kontaan baax si ñi ngeen ñuy toppee waaye nee naa leen comme ni ñu ko defee à chaque fois rek émission bi fi nga xamante mooy Sénégal Buzz 221 fi leen daanaan ni tàmm feeñee mais aussi tamit fi la actualité yëpp di jàllee moo tax li ngeen def mooy ngeen di abonné wu rek activer seen cloche de notification pour dara suñu ay information bañ leen raw tey nag ñu am mbégte bu baax fekk si koo xamante ni kenn doodi ko présenté askanu Sénégal muy Waly Bambey macha allah mu jógee ci li nga xamante ni moo di wooy beeg yooyu yëpp daal koy teg ci suuf fas yéene doon li nga xamante ni mooy maso waaye tamit boo amee di ko gën a yaakaar naa entrepreneur bu mag a mag la bëgg a doon ñu fas yéene seq moom waxtaan bu baax a baax waaye balaa loolu aussi ñu am fi suñu benn sponsor boo xamante ni macha allah muy IMFA di institut de mode nekk fële sa Petit Mbao yéen ñi nga xamante ni loolu intéressé leen moo xam ngeen bëgg a jàng li nga xamante ni mooy coupe ak modèle lépp lu doo xam jëm na ci wàllum styliste rek mën ngeen ko fekk foofu sa Petit Mbao numéro am di 33 873 61 37 wala ngeen woo ko ci 77 412 70 90 balaa loolu Waly Bambey ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. waaw maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal gépp di leen jaajëfal waa Sénégal Buzz nga xam ne site bu fi lapp rek yéenay papaam waaw di nuyu sama xarit sama lépp sama yaay ak Serigne Abdoulaye Diop Xaas parce que def na ci ñun lu bëri yaatal nañu jàppale nañu. waaw. nuyoo bi am na solo Waly Bambey sénégalais yu bëree bëri jëkk jaay gis benn vidéo bu viral Waly dafa feebar ba tey loolu polémique la Waly feebar na feebarut Waly lii ko dal dafa dof duñ koo liggéey ba tey jii nii sénégalais yu bëri gëmuñu ne réellement Waly maanaam loolu mu doon wax noonu sérieux la wala dëgg la lan ngay tontuwaat ci mbir moomu. xam nga mbir moomu nag fii rek la mënoon a leeree muy Sénégal Buzz. mbir moomu lu leer lu dëgg la. lu amoon la ma daj ci lu ne waaw samay mbokk daj ci lu ne ba koroog ñuy egg si fii. parce que ñu bëri ñoo jàppoon ne bad buzz nga doon def. non du bad buzz ñu bëri tamit xamoon nañ ne lii du bad buzz ndax laaj nañ ma fu ne ma wax mais fii la waroon leeree waaw. boobu lay feebar ginnaaw bi nga gëstoo ba nga xamante ni macha allah daal di ngay àndaat ak sa wér-gu-yaram comme ni nga ko defee bien vrai que xam naa lépp ngi ñëw macha lépp dina ñëw incha allah mais lan nga jàpp ne moo waral feebar boobu maanaam feebar bu ñëw naturellement la wala dañ la liggéeyal wala comme ni gars yi wax dañ la sànni woon kort lan nga ji leeral ci mbir moom. waaw feebar bi ay def-def la. gars yi moom showbiz bi ni mu mel nii ak boo leen sonalee gis nga fi ñu fi génne àdduna yëpp si showbiz yi waaw. ay def-def la rek. ñi di ngeen àdduna da ngay jàpp ne maanaam nekkul ay mort naturel. non loolu jamono jooju sëñ Sambay waxoon na dinañ fa egg. egg si nañ fa am na yenn dee yoo xam ne day am lu ci laxasu waaw. mais est-ce que feebar ak dee sorewuñu wala Waly dafa gis loo xamante ni lu dalul xelam la ba tax mu ñëw rek waxu dee. waaw feebar ak dee nag sore nañ waaye koo ëppati mbokk mënoo koo jëw man liñ ma def. am na ñeneen ñoo xam ne bu doon ñoom la fàtt nañ leen bu yàgg waaw. mais waaw tey jii ñan ñoo am intérêt maanaam yëkkati ay feebar wala ay liggéey yooyu di ko def Waly parce que gis nañ ne Waly maanaam mën nañ ne comédie musicale lay def yow li ngay def maanaam bëriwul ñoo koy defandoo yooyu si ban catégorie ñan nga jàpp ne boobu la mbir ñoo la ko teg. non Waly ñu ko xam dëgg doon ko suivre xam nañ ne kii mi ngi ci lancé bu baax man dem naa ay Kim Fat te ba ay Radisson fu ne joué fa. di def lu leer am na boo yoo xam ne liñ leen def suñ ma ko defoon ma weesu foofu fi ñu nekk ma weesu fa ndax dama doon way di ko teg ci harmonie di ko teg ci code
demoon naa comme ça ba ni ma commencé woon ak ni ma jëlee léegi doonatul benn. waaw. mais jamono yi nga xamante ni yaa ngi woy est-ce que maanaam àq bi nga xamante ni moom la woy bi laaj wala temps bi nga xamante ni moom la woy bi laaj dëgg dugg joxoon nga ko parce que luñ doon gën a gis li nga doon showbiz moo ëppoon dafa mel. non non joxoon naa ko ba mu day sëkk mais xam nga rek booy wàqi ñi di suul moom mooy loolu pour kàmb gi xóot du yëg. mais li ngay def kon ni da nga war a décoter lépp ñu waxtaan maanaam dama bëgg ay wàq yu suul ak yooyu waaye ñen ñoo ñëpp si ginnaawam di ko xeex loolu laa bëgg a xam man. non bëri na mais loo xam ne du diine su ma ko nit gënee bëgg ma bàyyi ko ak moom ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ xama waaw jarut du sori sax ji yenn ñi ay affaire yi. waaw ñoom seen pexe bu juboon du ma toog fii di wax waaw mais sant yàlla bu baax. waaw lan moo la dugaloon ci showbiz lan moo la dugal. waaw showbiz nag xam nga dama bàyyi woon lépp bëgg nit ki opté ko di ko def ba yàlla dogal ma egg si fi ma ci egg yëpp xañ na nag yàlla moo dogal ne fii la war a yem mu yem fi. fii la war a yem c'est-à-dire kon fi mu ne da nga bàyyi showbiz. waaw bàyyi naa. bàyyi nga showbiz. te nii su ma commencé wa doon lu mu mënta am ci showbiz amul. sama téléphone ngi nii am nañu ma woo ay contrat pour ma defal leen ay publicité France lañ nekk ak léegi la waaw mais man maa jël lépp man maa dëddu àdduna daal. mais est-ce que loolu gënul yomb ci li nga nekk nii parce que dañoo gis waa leneen temps yi moom yaa ngi ci maçon yi ba yooyu. waaw loolu moo gën a yomb fuuf. waaw moo gën a yomb fuuf mais duniyaay tiisu gars yi jëm ci yàlla di àddina yéefar yu weddi yàlla yooyu luñ fi daj te àddina topp ci du dara du coono waaw. est-ce que Wally Bambey nekkul ne da nga dem ba maanaam li nga doon séntu ci showbiz bi comme boo ñëwee jël style Wally gars yi di la tuddee la Wally di la woowee Wally Bambey yow ki nga xamante ni moom nga doon roy mi Wally Seck ba tey Sénégalais yi ñu bëri ñooy jàpp ne Wally maanaam da laa reconnaître est-ce que loolu moo tax nga bëgg a dellu ginnaaw. waaw Sénégalais yi loolu da ngay dem rek nga wax ak ñoom xam nga parce que ñoom loolu lañ gis léegi ñoom nañ xool ak moom. waaw parce que ñi roy Wally ñoom ñu si bëree bëri boog dañuy gis Wally day ànd ak ñoom ci sur scène te benn yoon la ñu gis Wally defal la. waaw mais loolu dara. waaw man comme que bàyyi naa nekkatu suma si yooyu xam nga gars yi gis leen ak ñàkk leen a gis sax laa yemale ñun ñëpp ay doomi aadama lañ kese waaw. waaw tey jii nii nga décidé bàyyi showbiz bi malgré am nga ci tur Sénégal yëpp xam nañ la foo jaar kenn du présenté Wally Bambey nga bëgg a xeexee rek jël loolu lépp showbiz xam ku ne xam ne dafa neex nit ñi dina romb waaye may ma photo may ma vidéo defal ma vidéo anniversaire nga bëgg xëy jël loolu lépp rek teg ko ci suuf. waaw yàlla da lay jox lépp nga am ko nii. nga bàyyi lépp topp yàlla waaw. te fi mu ne da ngaa décidé topp yàlla. waaw nga bàyyi lépp. topp suñu borom. waaw loolu mooy jixaat topp yàlla yombul. loolu mooy jixaat nafsi te ñun dañoo jàng alxuraan. jàng xam-xam jàng xasida xam lu yàlla suñu borom wax waaw. loolu est-ce que mënoo ñëw doon imaamu showbiz bi. loolu jixaat la. moom showbiz moom bàyyi man maa ko gën a teg. gars yi soxla nañu imam mën nga ñëw doon imaamu showbiz bi. non bàyyi ma tege ko nee rek ma tege ko nee quoi. waaw man li ma suñu borom woon maa ko xam quoi. ci feebar bi daa am loolu suñu borom woon. waaw maa ko xam. Sénégalais nag bu waxee fi yombut wax ñoom booy waxee côté bii dañuy jàppee côté bee. seen xel dafa dut egg quoi ak ni nga nekkee jeune bi xam nga di am yenn yi ci suñu borom di ko wax te ñoom duñ ko xam. la ci naan kii dafa loolu lañ koy jàppee quoi. te la mu saf la ka dem ba mos ko moo ko xam. waaw. li la suñu borom wan Wally maanaam lu amal njëriñ askan wi la. yàqu na yàqu goo xam ne ñi tagg yonante bi. mënoo leen a xàmmee boo nee Sadou Samb jeex na mënatoo waxati kuy tagg yonante bi ñii dañuy tagg yonante bi di takk seen ñii dañuy tagg yonante bi xam nga te loolu am na loo xam ne dañ ne seen moom kenn koy takk ab xaj moo koy takk ak ku nar a dem sawara marque yooyu yëpp da nga koy gis ci ñoom te ñoom dañ ne duñu tagg yonante bi. mais waaye noo ñëwee nii
ni ma ñëwee nii mel ni kuy attaqué gars yi dal seen kaw ay taxi dawal dañu la gis ngay taxi seen yow. waaw ma gisatoo fii ay seen gisatoo fii fépp am si ay seen waaw waaye yomal xaam nag suñ borom xol bu rafet dina ko fay ak jëf donte ki nga xam ne yéefar la te amal nit ñi njariñ su dee suñ borom du ko lakk mais li ngay def ni dëggu ci yow bu ko def nii ak ngisal ak nit ñi diw may na nit lii diw may na la naa déedéet defal ko yow ak sa xol waaw moom moo lay fay mais loo mënti may 100 millions boo ko yëkkati woon may ko nit te di ko def ki ngisal pour def ko pour nit ñi di ko gis rek loolu doo ci am fay suñu borom doo ci am dara. kon Doole Bamba ni ma dégg ne da nga demoon ci gaal yi. ñun nag dañuy ay jeunes bëgg a tekki teral suñu waajur amoon place yàlla dogal weddi xam nga ñu dugg ci showbiz bi suñ borom weddi mais gaal moom mosu ñoo dugg gaal moom. parce que ma déggoon Waly Bambey avant moo siiw maanaam maam dof bii nii njëkkoon na dof avant moo siiw ak. ñun Covid bi moo yàqoon suñu liggéey waaw Covid bi jamono yooyu moo yàqoon suñu liggéey quoi te am na liggéey yoo xam ne boo koy liggéey te amoo financement dëgg suñu borom day dogal moom liggéey bi sooxee quoi waaw. léegi sa feebar bi yan moment la affaire yi gën a méttee yan moment nga sentir ne instant yi moom maanaam feebar bi am na fu mu la àgg nit ñi nga doon nekkal daw nañ la say xarit mën naa ne ñu bëree bëri gisatoo leen yan moment nga sentir. waaw avant màggal gi laa remarqué loolu xam ne nit moom demalal sa bopp rek waaw avant màggal gi. nga feebar ñëpp woon la ginnaaw. ma feebar ñëpp gis ma kenn. waaw loolu instant yooyu loolu. waaw damay xam ne àdduna nii la ak nit ñi moom lay topp boo feebaree ñu daw la soo deewee ñu fàtte la waaw. soo feebaree ñu daw la. soo deewee ñu fàtte la waaw. nit ku amut influenceur. influence koo xam day influence. kenn waru koo xeeb donte yow sa dàll bii sax da lay influence. ndax sa dàll bi boo bëggee dem fenn. da nga bëgg jàng coupe nekk styliste wala modéliste benn adresse donc IMFA di institut de mode fa da nga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal seeti waa IMFA di nga fa fekk ay modélistes yu xarañ ñoo xam ne Italie la ñu jàngee métier ba diplômé fii dañuy jàngale stylisme modélisme coupe ak couture IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen IMFA ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ngi gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi rax si dolli seen diplôme c'est reconnu par l'État bu la formé ba pare école bi dalay accompagner wutal la stage ba noppi defal la ay séance de renforcement am nañu ay cours du jour ak cours du soir IMFA inscription yi tàmbali na bi pour yéen ñi dëkkee Kër Massar Tëngéej Petit Mbao IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbao Jano ak Metal Africa mën ngeen ñëw woo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak IMFA devenez un grand styliste. kon nit bu nekkee ci dara ak lum ndaw bu ko xeeb. te du doy tamit. waaw yaa ngi dégg jumboor yi génn di wax naan ay Waly Bambey Waly yi moo si Waly yi fi mu yóbbu tur bi kenn da ko si yóbbu. bu confrontation amee jëmm ji moo tax nit ñi toog. mais yow bu ñu tooyal sab ceeb. bul tax nga taxaw ak nit ki musoo toog ak moom xamoo ko dëgg di ko yàq musiba. moom dafa tax lu xew ji man. kan nga jàpp ne mooy tooyal ceeb. waaw xam ne Jimbo moom tamit xam nga kii tooyal ceeb. man xaw ma kan mooy ab moto. ab moto nga wax ma kan mooy tooyal ceeb. as bi mu yor buñ ko yoree dañuy tawal ci oto yi de te kenn du ko jëndal dañ koy ñaq. waaw ab moto lañ ko jëndal xam nga di tooyal ceebam. mu génn ci réseaux sociaux yi di wax. tontu nag weccet laa ci yor. waaw kuy wax ci Waly Bambey rek moom la neex mu noppi Bambale bi mu waxee ci man. dane jugewu ma Bambilor ñëw ne maay Waly abaana ko Waly Bambey dina la tontu de mu ne ko kooku dañ ko war a jàppale ndax dafa gis suñu deret ñëw bëgg ko kooku ku ñu war a jàppale la. bi ma dégloo loolu xam ne kii li mu wax dëgg la waxuma si mais Jimboor yi dafa nekk mag moo xam ne toog si réseaux sociaux rek di wax yi di wax
baaxut te jumbo moom xam nga ne bu bëree ci ceeb baaxut. mais bu bëree. moom chiffre bi mu yor la. bu ñëwee ma defal koy mbot. saa temps yi kilifa gu mag la. temps yi nag da ngaa jël yoonu maanaam ni ma la gisee nii si yoonu maanaam ñëw di faj ay ñaan ak yooyu si nga. waaw lépp man maa ngi fi mu toll nii fi ma kër gi ma nekk nii maa ngi ci yooyu yëpp. parce que ma la gis nii nga ne ma daa am lu la yàlla wan te li la yàlla wan man nangoo ma see wax dara. maa ngi ci yëpp yenn saa yi sax ma toog ak nit nii sax mu dis ma ay soxla ma ñaan suñ borom mu faj ko. ci sensé. sensé loolu xol la xol bu suñ borom def. ginnaaw bi nga feebaree ba wér. waaw. kon feebar bi mën nañu kon feebar bi da nga ciy jaaree maanaam da nga ciy jaaree sant yàlla. waaw sant yàlla. waaw. mën nañoo dem sax bay ñaan. waaw. na Sénégal yi xaar lépp. waaw macha allah loolu am na solo Waly Bambey la ñuy seqal jotaay waaye di leen fàttali rek yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg ci produit bi yi nga xamante ni mooy kër gi di produit boo xamante ni macha allah comme ni ngay waxee rek kër gi moom mooy neexal kër gi mooy indi jàmm ci kër gi ku ci bëgg ku nekk da ngay woote ci numéro bi 78 703 47 47 képp koo xamante ni bëgg nga ci kër gi ak foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew sous région ba fépp foo leen nekk rek boo leen ci wootee si numéro boobu dinañ leen kay daal di livré ba foo leen mën a nekk da ngeen woote ci 78 703 47 47 ba tey Waly Bambey loolu am na solo mais ñu xëy gis la nga dugg ci métier bi nga xamante ni mooy maçon bi ginnaaw bi nga bàyyee showbiz métier yu bari nekk fi demoo defi li nga naan def mais nga bàyyi lépp ak maçon ni mu méttee nga ne moom ngay ñëw def. waaw dañ ma si ñaanal rek ma doon ci entrepreneur bu mag xam nga di gagné ay chantier yu mag ndax maçon yi ñëpp samay xarit lañ yàlla boole nañu ñu xamante ci jàmm ñu bëgg ma yaatal ma xam nga ñu may gañe ay chantier di ko gañe ak ñoom ndax gis ngeen chantier bi ni mel. liggéey bu rafet na léegi ñu bëri xam nañ ma waaw suñ jëlee seen chantier teg ko suñu loxo. dinañ leen ko liggéey. chantier bi ni liggéey bi ni mu commencé ba fu mu toll yëpp yéen a ko gérer. waaw ñoo ko gérer waaw. kon daal léegi fi mu ne ku bëgg ay ku ko tabaxalal këram wala ku ko taxawal chantier am. boo taxawal chantier bi lépp. mën na woo Waly Bambey. mën na woo Waly. waaw ma teg ko si kon. waaw. loolu am na solo mais fi mu ne Waly Bambey yi fi nekkoon wala Waly yeneen i Waly yi fi nekkoon yëpp kenn déggatu leen. man maa ngi yor xorom si nag maa yor xorom si su ma bàyyee lépp taxaw même soo bii su ma si génnee pour mu neexati à 100% mooy loolu daal waaw. man su bàyyi soo bis moom ba léegi man mënu ma koo gëm daal. téléphone baa ngi xar ku ne ngi woote. waaw di ñaan dimbal. doo dimbali gars yi nga des fi ba si kanam. non bàyyi rek. waaw. waaye tey gars yi fii lañ la baaxoo fekk Ouest Foire tey ñu fekk la fi nga xamante ni mooy yëmbal lan moo waral nga jóg Ouest Foire à yëmbal. mais fi mu toll nii yëmbal mi ngi neex de. waaw kër gi neex na de. waaw. fii neex na bëri na jàmm de. kër gi neex na de. bëri na jàmm de. waaw trop sax. waaw. loolu am na solo mais Waly temps yi phénomène dem gane bi noo ko gisee boo yaa ngi dem gane rek. man nag xam nga football moom. mënoon naa ko trop nag. mais damaa dëdd. te football tamit dafa bokk ci leen sip. xam nga man damaa dëdd daal. dëgg da ngaa dëdd. bu may wax ci yu bëri. mais da ngaa dëdd mais bien vrai que da ngaa dëdd comme ni nga ko waxee sànq jàng alxuraan jàng xam-xam ñi si nekk am na ay kàddu yoo xamante ne war nga leen ko mën a baaxee ak xale yi nga xamante ne ñu ngi leen di nax si liñ bëgg di leen yóbbu gën a di leen sacrifier. waaw xale yi nañ def nànk rek. nañ def nànk te jéem a jàng école. jéem a liggéey. teral seen waajur. li nga gis nii yëpp riir mi yëpp ci kaw àdduna day jeex riir mi yëpp te loo gis rek amour la leen ci dugal te amour boobu tubaab bee ko lancé def ko ci ñoom mais boo jàngee ba am seen lijaay sa toog sa bureau. loo fayeeku mu lew la. wala nga dem yor sa atelier chef de entreprise xam nga liggéey xam nga di kuréel jàng ci xasida yi man na kuréel kat bu mag laa. waaw ba nii. moom toog kuréel. damay kuréel. man moo daajoon rek ñëpp seen xol dañuy seet. waaw est-ce que mënoo ñoo daayal dara ñu xool est-ce que doo may benn mi daal di ma xool. xaaral ma may la sama xasida. ban mooy sa xasida. alhamdulillahi almujib bishil qadar man xarsana balan bi laylatil qadar alhamdulillahi almujib bishil qadar man xarsana
بدن بليلة القدر مغازما بسان في الدار هذا قدر خير من الفشار ثم صلاة وسلام أبدا على الذي خير البرية بدا محمد والآل وصحبه الكرام ما سفير من أهل الكتاب هذا وإني يوم استمتار من الكريم من كل ما أوتار وصليا خير الصلاة والسلام على الذي من دوره دار سلام محمد الباب الودانا المجا جا لدجا مشوردا ولا لما شبي ومن لقد ما بالفوز العظيم ومن دا ما شاء الله ولا لما شبي ومن لقد ما بالفوز العظيم ومن دا mais gars yi dañoo fàtte tee baat ñu doon liggéey dañoo fàtte tee baat. non man sama lépp dañ ko teewoon mais lépp a ñëwaat. waaw lu du yàlla nen la. loolu yàlla ngeen. waaw lu yàlla nen la te ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa la. jàng alxuraan jàng xasida ak yëpp. waaw di durus xasida gën naan sindi. waaw. waaye génn nga showbiz mais publicité yooyu moom xanaa bàyyee ko de. non maa ngi jot maa ngi jot ay message yu bëri sax ay proposition yu garaaw sax waaw yoo xam ne si showbiz bi ay ñaata comme ay ñaata. ay xaalis lim takku nga xam rek maa dëddu rek. da nga décidé nii yow bàyyi showbiz te kaf te caaxaanu. carrément. waaw mais ba gars yi duñu xëy gisal la ci showbiz. VAR du am. VAR du am. lan ngay wax yeneen waale yi fi nekkoon di waale. waa xam nga ñoom ñu bëri nag man maa tax ñu génn man maa leen influence. man nag duggaat génn naa ci di leen influence ci mbirum sëñ bi waaw. waale daal fi mu ne yàlla ay kese la woote. yàlla ay kese la woote. jant ak dara. macha allah loolu am na solo amoon nañ bëgg tey seq ak yow jotaay lan mooy doon dernier kàddu yi. waaw di leen jaajëfal xam nga yéen ay borom baax ngeen. di leen ñaanal tawféex ak taysiir. waaw suñu borom defal leen ko. di wax nag ma gars yi nañ waajal màggalu Màkka Kajoor gi waaw le 19 la waaw sëñ Moustapha Mbacké envoyé na ma affiche bi. waaw nañ ko waajal waaw. merci beaucoup jërëjëf. jaajëf. loolu am na solo ñu fekk la ba tey fi nga xamante ni macha allah mën nañ ko tuddee kër Serigne Abdoulaye Diop Khass Wally moo daw ñëw si Serigne Abdoulaye Diop Khass parce que dafay gis njëriñ lan nga ñu mën a wax si Serigne Abdoulaye Diop Khass. waaw Serigne Abdoulaye Diop Khass di kilifa gu yàlla jox daraja may ko xam-xam muy def liggéey bu mucc ay suñu borom nag boo xam nga rek mooy boole ay nitam waaw mu nekk nitu yàlla ñu ñëw ci moom mu yaatal ñu ubbil ñu bunt yi. gis nga man oto bi may dawal. waaw gis nga te loolu bi nga jegee Khass la. waaw gis nga oto ministère bi may dawal. waaw di ànd ak Khass mu yaatal ñu xeebuñu donte ay gone lan waaw donte ay gone lan man mi ngay gisee nii sama yeela gudd rek mais xale bu ndaw la waaw 98 la. waaw ba mbay kum ne kooku la. waaw sama yaay bi ma jur 48 ans la am. 48 ans waaw. xam nga man xale la toll ko fenn si àdduna. waaw carte d'identité baa ngi nii mën naa la ko wan. xam nga noonu la demee. waaw ñun tollaguñ fenn fu ñuy amee ak fu ñuy ñàkkee mais daal ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. macha allah waaw ku bëgg sëñ bi nag bëgg nañ la. waaw ku ñu bëgg nag sonal nga ñu. waaw ndax man boo ma yëgee rek danga may sonal man yoral ay milliards bu ma si jox 100 francs mais yëg ma rek su ma woppee loolu dal léegi laa soo woppee ma soo amee dara ma dem seeti la man loolu laa xam waaw. macha allah jërëjëf. waaw jërëjëf.
ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko